gis ci suba. waaw. ngay waxtaan ak benn xale. waaw. yaa ngi may expliquer sànq. naan ma xale bi je pense day def bac xaw ma lan ak lan ak lan mais dafa am lu koy traumatiser. waaw léegi ma ñamale ci tuuti wala wala ma ñu bàyyi ba élément bi jeex ça dépend ci yow. parce que man li ma doon wax ak xale bi. bi nga ma ko waxee c'est xale bi day ne xale bi dafay ñëw. nee na moom bi mu nekkee xale. nee na bi mu nekkee xale dafa gis yaayam. nee na dafa wàcc école doon seet yaayam xam nga rek xale su wàccee day wër yaayam ci kër gi. nee na muy wër yaay ji ci kër gi. gis yaay ji ci beneen anam ak keneen koo xam ne du papaam. xale bee ma koy nettali. boobu mu ngi nekk xale. mi ngi nekk xale. mu gis ko daal mu gis leen ci beneen kii mais xamul lan la après ci la delloo bunt bi génn dem. nee na mi bi mu màggee nii ba am befem ba xam lool mooy lan. image bi day ñëwaat ci boppam. ci la af image bi ñëw ci ñoom xale bi day toog fii di ma expliquer di jooy nee na man loolu moo commencé yàq sama jàng. te moom ak yaayam ñoo dëkk bu mu xool yaayam. nee na heure bu xoolee yaay ji magum jëmm la fi mu ne am na bac nee na heure bu xoolee yaay ji da koy bëgg a rey parce que dafa dem ba xam ni ki mu fekkoon ci néeg boobu du papaam beneen bi papaam mi ngi woon ci kër gi dafa liggéeyi woon lu garaaw yi ngi noonu xale bi nag man nekk naa di wax ni ko jarul ngay ñëw ci rajo bi ñi ngi koy wax ak maa ngi wax ak moom daal pour que mu génn loolu xal ni ko xale nga xam nga jéem a koo wax daal pour que mu génn ci boppam mais na yenn jigéen ñi def très attention am na ay jamono. faaw nga sensibiliser foofu. non am na ay jamono. Ablaye Diop xam nañu am na ñoo xam ne daan ñu wër ci kër yi di def. bëccëg daan jaay ay tissus. Ablaye Diop xam nañu am na ñoo xam ne daan ñu wër ci kër yi di def. bëccëg daan jaay ay tissus. soo ñëwee soo daan lay jox tissu bi par exemple 15000 francs di def ay rëdd ci miir bi soo joxee téeméer ñu def benn rëdd yooyu mais ñooñu daan wër toj nañ dëkk bi de. barke Rasulullaay gis nga xoolal heure bi nga xam ne ñëpp liggéeyi nañ yow doo nga ne ci boo waajo yi def bëccëg ñëw. yooyu mën naa la ci indil ay paquet yoo xam ne sa waay ñooñu daan def bëccëg yor saagi dugg ci biir kër yi wéet. ñooñu abus de confiance lañ doon def. loolu abus de confiance la woon amoo loo fay. gis kay nga def beneen abus de confiance. abus de confiance